ndax Cheikh Ibrahima Fall li muy jàngale benn ordre la c'est un ordre mais ordre la bu bàyyi ko ci yàlla muy am nose bopp pour nga xam ko il faut nga am xam-xam Cheikh Ibrahima Fall itam ñun bëgg nañu am mbooloo yéene nañ ko mbooloo am na mbooloo waaye Cheikh Ibrahima Fall dafa boole quantité ak qualité Cheikh Ibrahima Fall nag na ngeen xam ne qualité koy topp Cheikh Ibrahima Fall nit koo xam ne mënta ñàkk yàlla rek mën a daj Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima Fall ma nga ca ginnaaw frontière bi tàggale nite ci yàlla ak dof ci yàlla nit ku nite ci yàlla du mën a dog aliénation yi mooy jëng yi téye nit ba mu bokk ci nit ñi ami bokk ami nawle am sa bopp am say bëgg-bëgg am yoo tànn yooyu kum ne ci yow yàlla moomagu la ndax bala ngaa dem ci yàlla tàggu yooyu la moom ay buum la yu la téye boo gisee sëñ Tuubaa wax ne bi ma daggee jéng yooyu laa daje ngëneel ba gën ñëpp lor daal di may dëddu njariñ gane si ma li tax sëñ bi waxe ko noonu mooy buum yooyu jëmbut a dak fa lasta tax tawil wu soola lil jalil bi xayri xattixin uqubaati yaa nabil loolu la sëñ bi wax doo yegg mukk ci yàlla te dogoo jéng yooyu moo tax sëñ Tuubaa bi mu ko dogee moo tax mu doon wax ne xat fakka kabla bi ma dogee amaar yi muy aliénation yi ma boole woon ci mbooloo mi ba ma ami nawle ami morom xat bas sa fadla nee na yàlla daal yebal ngëneel mu gàttandu ma dajeeg moom dama ginnaaw kii bana ñëpp ngir man demal dajeeg moom mais nee na mu dajeeg man ma gëne ko ñëpp fa dur wala nee na ngëneel lor moom rek la ragal fu ngëneel fenk lor daw moo tax mu indi baatu arfu afa bi conséquence la simultané mooy bi ngëneel fenkee rek lor dafa daw nee na wanaf ujaay nee na njariñ wowuma ko njariñ moom yàllaa ko wax fi mu war a dem gis na ne ñetti was yi tax mu dem daje na ci man mooy desalié naaw na booleetuma sama bopp ci mel ni mbindeef ngëneel gane na ma lor daw na ma te leelu rek la njariñ xam nee na bi mu séenee ñetti was yooyu wanaf ujaay yi nee na njariñ moo ñëwal boppam waaye waxut ne maa ko woo wanaf ujaay la wax moo tax nit ki toll foofu nga xam ne mënatut a ñàkk yàlla xaalis safut ci moom li mu saf ci ñu ko bëgg bayre safut ci moom li mu saf ñu ko doon wut ab tiitër safut ci moom li muy saf ci ñu ko doon wut nguur saful ci moom li mu saf ci ñi bëgg nguur xam na ne moom mar na mar woo xam ne ci yàlla dong la mën a mandee te yàlla du jeex ku mel noonu mooy dajeeg Cheikh Ibra Fall kon Cheikh Ibra Fall itam du cërub ñëpp cërub ku teey la kuy settantal ku xam ne Cheikh Ibra Fall mooy li suñu borom tabaxe diine xamul ki xam na li ma wax Cheikh Ibra Fall soo jotoon tabaxub diine nga dindi raax ba romb pentiir ba dindi lépp da nga dem ci support tabax bi mooy keno yi am feer yi loola mooy Cheikh Ibra Fall boo ko tojee diine mab waxuma la l'islam waxuma la mouridisme diine laa wax keno yan ko tabaxe boo deman ba yegg ca boo ko mabbee yooye ñooy Cheikh Ibra Fall diine dina mab diine tabaxuñ ko ci dara lu dul ndigal tabaxuñ diine ci dara lu dul mucc ci seytaane ndax pexem seytaane moo jur diine pexem seytaane doo nga jur diine diine ngi tàmbalee ci ba yàlla waxee ne malaaka yi sujjootal leen aadama baatum ndigal bi njëkk a dugg ci diine nga xam ne mooy brique biñ ci njëkk a teg mooy sunu borom ba mu ne wis xaal rabbuka lil malaa'ikati usjudu li aadama sujjootal leen aadama ñëpp sujjoot kon ñëpp def nañ li yàlla wax illaa iblisa ba mu des iblis la ko tere sujjoot mooy mbooy gi la malaaka yi def mooy tool bi ñëpp sujjoot nañu illaa iblisa kon ña sujjoot ñoo ne ci tool bi ki sujjootul moo créé mbooy gi kon mbooy gi lan moo ko délimité mooy lañ waxal iblis abba dafa bañ wastakbara dafa rëy wa kaana minal kaafiriin dafa weddi looloo tax
Cheikh Ibra Fall daa wax ne ana lu wala wax doom ñu ne ko Fall lu mu wax mu ne ah dañu ne weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ko ñu ne waaw mu ne waaw ku ko bëgg a jubbanti nooy def ñu ne Fall xanaa dëngalaat ko rek ca kaw ba mu jëlaat yoon wi mu ne ah loolu da ko yokkub dëng-dëng dëngal na ci suuf nga dëngalaat ci kaw nee na loolu da ko yokkub dëng-dëng ñu ne ko lan moo ciy pexe mu ne xaw ma ci lu gën dem fa mu dëngee woon nga jubbanti ko dem fa mu dëngee woon nga jubbanti ko nag mooy abba wastakbara wa kaana minal kaafiriin abba Cheikh Ibra Fall ne kon nan delloo si weñ gi fa mu nekkan anul iblis def ñu ne dafa bañ mu ne naa andi nungu moo tax Baye Fall nungu wastakbara ñu ne dafa rëy mu ne naa andi woyof moo tax Baye Fall woyof wa kaana minal kaafiriin dafa weddi mu ne naa andi wóolu far magum ngëm Baye Fall wóoloo tax mu dugg ci ngir mi de du ngir moo xam ne ku mu neex dugg ci ndax ku bëgg àjjana doo ci dugg ku ragal sawara doo ci dugg ku bëgg yàlla rek a ci dugg ngirum Baye Fall ku bëgg àjjana du ci dugg ku ragal sawara du ci dugg ku bëgg yàlla rek a ciy dugg loolu moo mat a xàmmee ndax bëgg àjjana ak ragal sawara ak bëgg yàlla bokkuñu de ndax sëñ Bamba bu muy def rëdd woowee xam nga rëdd wi dafa am lu ko jiitu ñu bari naa sëñ mas naa rëdd rek waaye tëb sëñ bi du tëb rek def rëdd bi mu doon waxtaan noonu di wax ci Cheikh Ibra Fall ak noonu mu toll ak ni mu mel xam nga sëñ Touba day gis xol li muy wax xóotee na baati na ba ñëpp attanuñ ko am na ñu koy gëm am na ñoo xam ne itam li mu ésotérique ba mu ëpp xëy na seen xol dana maas tuuti te sëñ bi xam na ne li mu leen di nettali ci Cheikh Ibra Fall ñoom buñ ci amee leen lu ñuy nattale dañuy yàqule te loolu kenn du ko def ci kanam sëñ Touba kenn du fa yàqule sëñ Touba daal di dagg foofu wax ji daal di dugg ci biir kees gi bi mu duggee ci kees gi nag la daal di def aw rëdd daal di yónnee nag ci mag ñi nekkoon foofu ci biti tey dégg waxtaan wi ñoom ñëpp ñu fekk ko ci kees ga ca des ku ñëw dugg nag bu ñu la nee sëñ bi kat moo fi def rëdd yi waaye nee na ku ko jéggi fekk ko ci biir kenn mënu laa ramu kenn du jéggi kuñ ko wax rek nga toog di xaar leneen ndigal fekk na ndaw dem na ci Cheikh Ibra Fall woowee ko ne ko sëñ Bamba la woo Cheikh Ibra Fall booba jamono ci njaareem yegg na foo xam ne buy jóg di dem day woo sëñ Yaaram Mbay mu dend ak moom bu ñuy dem da ko naan Yaaram Mbay bu sëñ Bamba wax del déglu Yaaram Mbay mu ne am na ko bu waxee ba noppi nga nettali ma li mu wax Yaaram Mbay ba xam nga ne sëñ Bamba bu wax du ma ko dégg nee na bu sëñ Bamba wax riir mi asamaan di riir di ko joxanteeg suuf loola may tere dégg waaye yow di nga ko dégg nga xam ne bu jubee sëñ bi li koy xamal ne yëg si na ci sëñ bi mooy ay cëram dañuy bañ mu mel ni ko la fañ bu boobaa sëñ Yaaram Mbay ñoo koy jàppale yëg si andi ko bi mu ñëwee nag ba yëg si ci rëdd wi sëñ bi rëdd te ne ku ko jéggi fekk ko ci biir kenn mënut a dox sa diggante ak sawara foofee biñ ko waxee moom mu daal di jéggi rëdd wi daal di ne ah sëñ Bamba wax na dëgg gëm naa li mu wax daal di jéggi rëdd sëñ bi daal di génn nag daal di dajeeg moom nag li muy wax ak moom itam ña seen xol doon xaw a am feebar ba muy wax ak ñoom te Cheikh Ibra Fall newu fa ñu ngi koy dégg ndax ñoom jéggiwuñu rëdd wi loolu la leen sëñ bi bëgg na wan xam nga sëñ bi day jàngale mu ne ko Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa dañ laa waxut li ma wax ci rëdd wi Yaaram Mbay daal koy wax mu ne ko ah kañ Mbàkke wax nañ ma ko kañ waaye man sëñ Bamba bëgguma àjjana ragaluma sawara man yow rek laa bëgg foo nekk rek ma fekk la loola moo daal di dem faj xoli ñee sëñ Tuubaa doon waxal ci Cheikh Ibra Fall ni mu toll ndax sëñ bi da leen ko doon nettali bi des rëy na ci ñoom mu wan leen ko bëgg sëñ Tuubaa gi la defan muy yitteem yitte bu dee benn faju Cheikh Ibra Fall li mu wuteeg jaam ñi mooy li sëñ Tuubaa wuteeg jaam ñi mooy lan daa amul ñaari bëgg-bëgg ku dul moom doo sëñ bi ci axe boobu am nga ay bëgg-bëgg yoo làq ci sa biir
moom amul bëgg-bëgg bu mu làq ci biiram sëñ bi rek la bëgg gi mu ko bëgg moo tax ba li mu ci am kenn mënu ko am ba tax na ba ko sëñ bi yebal ndarit baat boobee mu ko waxoon ana Ibra Fall wax li nga bëgg sa borom defal la ko da ko ne Mbàkke defal ma bis bu ne ma di la gën a bëgg bis bu ne ma di la gën a bëgg kon xam nga ne Cheikh Ibra Fall su doon bëgg na leneen muy ngërëmal yàlla ak ngërëmal sëñ bi am na ko ba noppi ku am loola ba noppi ñu lay waxal li nga bëgg booba bu denceen beneen bëgg-bëgg dina ko wax mun daal koy xamal ne ko man la ma andi woon fi yow ba tey moom laa gën a bëgg rek muy di la gën a bëgg daa bëggan sëriñ bi ba sëñ Ibnu Amar nee na bu sëñ bi masaan yónni ndaw ci moom nee na boo ko nee sëñ Bamba ma yónni bala ngaa wax li ñu la yónni sëñ bi Cheikh Ibra Fall dana wax ne neexal leen ko nee na bu ñu la neexalee mooma at duutoo ñàkk nee na sëñ bi mas na ma yónni ne ma Ibnu dama lool ma Ibra Fall nee na ma daw ndax booba njaarim ku ne ngërëmal sëñ Touba rek nga la fi bàyyi te ci ndigal nga koy amee te lii ma sëñ bi sant ndigal la nee na ma xelu waaye la ca desit ma laqaale ko ci mooy xam naa ne neexal bu rëy may xaar fa mu jëm nee na ma daal di daw nee na bi ma yëgsee ci kanam Baye Cheikh Ibra nee na nag Baye Cheikh Ibra ku rafet la ku affable nee na nit koo xam ne cër yi daa yaru kum dajal nga yaru kenn mënta réew ci kanam Cheikh Ibra Fall ndax moom yar bi muy yor mooy yar ñi ci des Cheikh Ibra Fall dana wax ne ah doom mën a waare ku la gis waaroo ko gën Cheikh Ibra Fall boo ko gisee rek waaru moom bi mu ñëwee nee na daal di sukk ci kanam ne ko Baye Cheikh Ibra de sëñ Bamba la woolu nee na dafa fudd daal ne ah doom neexal leen Ibnu nee na ñu may xëpp alal di ma xëppi sir nee na lu ne ñu neexal nee na ba ñooña dal nee na Cheikh Ibra Fall ne ma ah waaw Ibnu nga ne lan mu ne sëñ Bamba day moo lay woolu Fall moo ne nga wuy si ko nee na Cheikh Ibra Fall daal ne ana Yaaram Mbay nee na sëñ Yaaram Mbay ne ko Fall mu ne ko jottali mag satala nee na sëñ Yaaram Mbay jottali ko satala gi nee na Cheikh Ibra Fall daal di jàpp nee na bi mu jàppee ba noppi daal ne Yaaram Mbay mu ne ko Fall mu ne ko dégg naa tur woo xam ne góor gu ko dégg da ngaa war a yeesal njàpp nee na daal di jóg mbooloo mi topp ko ñuy sikkar nee na muy dox lu tuuti mu génn nee na am sëñ Cheikh Ibra Fall mel ni dafa namm kaay wuy sëñ Bamba ji nee na waaw ana Ibnu nee na ginnaaw gone laa woon man maa ngi woon ca ginnaaw nee na ma daw nee na ma dawaat daal di ñëw mu ne waaw Ibnu nga ne lan mu ne ko sëñ Bamba de moo la woolu Fall nee na mu yeggaat suuf ne ana Yaaram Mbay nee na sëñ Yaaram Mbay ñëw mu ne ko jottali mag satala nee na mu jox ko satala gi Cheikh Ibra Fall daal di jàppaat ba set daal ne ko Yaaram Mbay mu ne ko Fall mu ne ko dégg naa tur woo xam ne góor gu ko dégg da ngaa war a yeesal sam jàpp nee na daal di jógaat ñu doxati nee na bu ñu doxee tuuti rek mu namm kaay wuy sëñ Bamba ji daal ni ana Ibnu nee na Ibnu ñëw mu ne ko loo wax mu waxaat ko li mu waxoon mu ne ana Yaaram Mbay mu joxaat ko satala gi mu jàpp nee na ñu dem nee na bi njàpp mi tegaloo nag ba mu ëpp nee na dafa ne si Yaaram Mbay mu ne ko Fall mu ne ko kaay wuy sëñ Bamba ci nopp góor mu ne ko njàpp tuut na ca sangu farataa ca war moom foofu la toll ci bëgg sëriñ bi ak wormaal ko ak dégg ko nag ak nag xam teggini yàlla ku dul Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall moo la gën a xam teggini yàlla xam nga nit ñi dañoo war a jàng Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra Fall li mu indi ci diine mi ngi fi woon dañ koo xamul woon mooy subordination mën a topp sa kilifa Cheikh Ibra Fall daa toog ci wetu sëñ Touba comme dënn bi daa tàmmoon sikar ndax ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru xat xultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari yooye ko sëñ bi waxee loolee mu wax ci sëñ Cheikh Ibra Fall la ko bàyyi tàmm gim tàmm sikar jikk ba ci àgg mu toog ci kanam sëñ Touba daal ne laa ilaha illallah ñetti yoon waaye da koo tàmm bi mu ko waxee ñetti yoon nag xel mi del si mu daal di tiit nag daal di waaf daal di naan seextaal mu ne ko Fall mu ne ko miraas leen ma dem leen ca kër ga lu fa ne ngeen indil ma ko daal ne ko sëñ Bamba tuubal naa la tudduma yàlla fi yow
dama ko doon noyyee rek sëñ Bamba tuubal naa la tudduma yàlla fi yow dama ko doon noyyi xoolal tudd kilifa ak sa kilifa ci sa ganam kilifa weddi sa kilifa la Cheikh Fall dafa xam ne yàllaay kilifa ak sëñ bi waaye moom yàlla la ko booleel te boole gi ko yàlla booleeg moom moo tax mu war a yem ci moom moo tax mu ne tudd kilifa ak sa kilifa ci sa kanam kilifa loola mooy weddi sa kilifteef gi dégg nga ndax mas nay xibaar ak jébbuloom ba wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko seen looloo tax moom ci sëñ Tuubaa la tàmbalee ci sëñ Tuubaa la yem loolu nag mooy li àddina bi war a jàng ndax ordre boobu mu créé ordre bi ba tey Cheikh Ibra Fall nekk chantre jàmm chantre bëgg yàlla chantre liggéey mais liggéeyal l'islam ndax capital bu l'islam moom sañcee def ci l'islam te du ko def ci lu dul l'islam loolu Cheikh Ibra Fall moo ko créé kër sëñ Touba ba nu demee Mbàkke Kajoor fekkan na daara ja di sóor moo njëkk a yalwaani di woor ñu di ko ree di teg yalwaani di woor mooy moom daara di sóor mooy sëñ Touba yoroon na njël te ku yor njël doo mën a dëkk ci jàkk te Cheikh Ibra Fall nee na alxuraan ji yàlla deful ci téere bi moom laa jàng xam ne loxob sëñ Touba bu sell bii boo ko yàlla bind yorub gopp to wa fi ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun nee na ma xam ne kii ku ko bàyyi ci jàkka ji yaa liggéeyal yàlla nee na ma xam ne kon li ko war a génne jàkka ji ku ko def di nga ko ba ci jàkka ji kon naa ko wutali njël moom mu ne ci jàkka ji loola mu dégg nag ba dem di yalwaani mooy di wuti di woor te du fi jële moo baril kër sëñ Touba alal te sëñ Touba këram alal ju fa bari l'islam ko moom Cheikh Ibra Fall moo créé l'islam capital